التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شضعه فعازره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعجرا عظيما صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا هو أفضل الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما مسك ختامهم رافع الأسر والأغلال جاهد في الله حق جهاده حتى علم الجاهل وقوم المعوج وأمن الخائف وطمأن القلق ونشر أضواء الحق والخير كما تنشر الشمس ضياءها في رابعة النهار. ورضي الله عن أبي العباس سيد أحمد التجاني القطب المكتوم التاج العارفين القوس الصمداني وعن جميع خلفائه وفقرائه وتلامذته وأهل مودته أجمعين. فتبارك الله الحضور الكرام نغي كتيكا دنيو بوغن كوي بوغن تد دي ووتو ناتشي كادوي كيغا خامني موم لا يالا تري لي جتاي بو كوي بي mo wote ko depuis ay at fi ci cité bi te it jitu won avant que cité bi di am mu ko dan wote ci fi mu dekon ci charo yi yalla yalla yagal ko fi may ko wer yalla yalla barkelal ko njabotam yalla yalla samal ko ay soppem ak kep ko xamne ki yang ko eumbal tiofel ak mom kumu eumbal tiofel ñooñu ñep yalla yalla samulen ki may jundju di wax jëm ci mom tuddaguma turam mais déjà ku nek xamne ni al isharatu takfi liman aqala jundju doyna borom xel ماني جبلتي كما يوح صاحب الفضيلة صاحب السماحة إمام شرنو موسى با يالوك في يالي يقل سنو نيو من كل خوم نيوني توغي إتوغايم دي وخي وخم دونتي
ab tuñu pour mën wax waxam ñoo ngi tok togaayam donte mënuñu tok togaayam tudari al muda tudari al muda li ne de wurum cerno mum karamo ala ne di on boyet onataani kamela sugole gollugol kam pelli tala ciobo gol fi darti waddi ni tawhim hunde mankani jama juma deftugol saabe du wal birdugol ko wuti dum don dala nganda ko shaydani fijirde ene funtuma ha funuma werloma wi ma bari une ma nganda e khusrani jamira de wona gollugol kada de wona gaccugol jibido yonden togol tawe ngo feñani zuluji rastaji kada football music ngamri mum ngaccen dalen merlon do jangde yadani tampinta dartinta perta pina perto ya nimsa tawa hande o do nimsa naftani la faji kala di yongon tudaji men en almube kalde de sen non kali caya len yo ngardo ay bani ma jarlo don jafodon hettibe wawlamu ngo ko yiddi dum hadira ay binde arda barakallahu fekum hayyakallah ma sha Allah jazawallahu khair yalla yalla fay ko yewu fay ko mbax du ci agge nu nop rek moy deg mais xol dafa deg ruh dafa deg xel dafa deg yaram it dafay deg lolou moy li ci nek suko defé nak ma ngi don wax ci ku teddu koku nga xamne mom la yalla dogal limu dogal ci mom ci ñepp tay wuy ci ko ci wote bi mu wote ci lan la wote ak ci kan la wote jeme ci mom dafa wote ne nañ magal guddigi ginaaw bi nga xamé né yag na ko magal dañuy wax mag une fois mo am yenn adi di def mbir mbir momu muy def jangou ko dakoy tari mag bo gisé mo ag fenn fi ci at di def yenni lola muy def jangou ko dakoy tari ken ku nek man shab fi shay'in shab fihi man shab fi shay'in shab fihi lol moy li ci nek suko defé nak comme niñ ko waxé mu yag magal guddigi depuis avant mu ñew fi it instauré fi li nga xamné mom la goné wo won lolou mu goné wowon gimmi bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam don def kom ni nek ni di def ci wayu tedd yi fi jotté dégg ba légui c'est sûr et certain imam musa ni la dan taxawé ci guddu gamu ci batam bi ko yalla may di magalé yonent bi nonu lol moko bayiwul ba tay ji diko ci ndokel nak di ci indi ndokelu wa gox bi yeb falilahi alhamdu wal minna ndax limu ni wax la ko kenn musa bi nga tuddu leg leg ci bisi mo tax ma yobal kenn musa mo fi jef lu tax ku iñanun ti wax samba bayu mamadu musa gisuma kemam cité bi ko di julit ak ko dul julit sopu na ko ndax xolam bu rafet jiko cierno musa yepp rafet wallahi jeuf yenent bi modi jeufam bar ko ama soxla xeytiko cierno musa bu ko xame fajal la ko gir yalla ak yenent bi suturam dal di jëm kanam wa cité bi sédé nañ samba wa buta sede nañ samba wa charoy sax sede ko sa jef ci bax ding len jefal amuna dine lol amuna ngor lol amna ful lol am fayda lol bañ ko ko yeb ci biiri nawlem ñu ngi ñaan yalla mi kamal mu yok fanam yatal fanam an jabotam yim pagal naw ci barki serignam shaykhna amal jeje sharif radiyallahu ta'ala anhu tabarakallah lo amul sede baxul
su ko defé nak diko ci ndokel mom ak mag ñi ko yalla bolé ci gox bi lu amul cede baxul waratha muhammadiya héritage muy ndono ki yalla yoni won ci mom ba tay ji dembu mo fi nekkone ak aujourd'hui di le présent ak elek di futur ñetti temps yi mo fi nek temps bu ci nek nak ci temps yi du deñ di taxaw ci ko souf ñi ñu tuddé al waratha awil warisun ñi nga xamné ño donu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ci doxal diiné té lenen nekk fi luddul diiné l'islam bo xolé jotaay bi nga commencé fi ci suñu ginaaw ba ci fond nga xamné li kenn mënu ko luddul l'islam l'islam nak mom mo tax mo am coloration bi mo am l'islam mo tax imam am li mo am kon yalla moko terel ci l'islam terele ko nak li gën ci li ñuy terele ab jam bo xamne neena la ilaha illa allah muhammadun rasulullah su ko defé lu amul cede baxul cheikh tidiane si ibnu abi bakrin si dakay wax toujours ci bi mi dund te waxam mi ngi fi dess neena bepp mbax bu ñuy wax fekke mën nga def ben lecture mbax bobu amna cede bu ko dungom imam silla ni ngay waxe daf may fateli cheikh tidiane al maftoum radiyallahu ta'ala anhu imam silla ni ngay waxe daf may fateli cheikh tidiane al maftoum barakallahu imam silla ni ngay waxe daf may fateli cheikh tidiane al maftoum radiyallahu ta'ala anhu yalla la jam sonal imam silla wa iyyakum wa iyyakum safan ci darje rasulillah wa iyyakum wa iyyakum ni ngay waxe yobuna ma fu sore yalla xamna ko barakallahu yalla yalla meral imam silla yalla nga gudu fan lo ci darje yi ci ñu yaakar sallallahu alaihi wa sallam wa khair alhamdulillah ni fu darima inda jomam kay man tudde al muda arjati pandina barakallahu fikum hayya no mamadu ba jerno me mingo gini ma min yabi sayti ba min gari ema qur'an asari ko fannuma yakin dedu wani hajuma barakallahu fikum cadele aduna tapinani ma nam dade yimbe yabe ngadu fodde ma allah tan fadi dadu ma ya allah yabete wonyere ma جزاكم الله خيرا انتما جميعا يين ñar ñep yalla yalla fay len yiw ndax dañuy wax ne tuddu mbaxu nit ak di wax ci mom ki wax mo am dimension bobu ki wax mo am dayo bobu ndax xol mom lañuy wax ne moy tatane mbolam yu yalla su ko defé na xol bu sété da ngay wax ngir yalla di yëngatu ngir yalla wa ma shahidna illa bima alimna di sédé it kem talayu li nga gis di sédé it kem talayu li nga yëk diko wax it ci cadre sante yalla
suñu ñaari doom yoyu wax nañ ci cadre sant yalla ci mbaxu yalla bu mu defal ab jam du jam bi dedet yalla la wax nak te yalla tax ci yeg yeg te ngeen koy tuddé sentiment bobu la yalla gëna gëreum tabarakallah ma don wax nak ginaaw bi ñaar ñi waxe ma don wax ci imam musa ci cadre sante ci cadre sante yalla ak santal ko yalla ak santal yalla njabotam te buma waxe njabotam imam musa ñepp la jabote su nekul nonu rek li du meuna am ñepp la jabote lolu moy li nek su nekuton li du man nek ndax ku yanul yonent bi yanam te el yonent bi mbusam sedey day taxaw wonene yanul nga yonent bi yanam do man dajelo lu melni do man organiser lu melni do man am it ci mbaxu yalla ak yermenem ben espace bu melni bagn meun la fa tantal lu melni ngir nga wo ñi ñu and magal ci gën ci ki ñi magal di sallallahu alayhi wa sallam su ko defé nak l'islam moy lolu l'islam moy diiné bi nga xamné mo dag frontière yi l'islam moy diiné bi nga xamné mo bolé li nga xamné dafa takalo won l'islam moy diiné bi nga xamné dafa woté jëmé ci solidarité l'islam moy diiné bi nga xamné dafa woté ci wahdaniyatullah l'islam moy diiné bi nga xamné dafa woté jëmé ci jikko yu tedd nak buñ ko xassé wax muy makarimul akhlaq ku tok ci ñun fi ku nek ci ngay gëné sa morom ndax inna akramakum indallahi atqakum nénal nit ki limuy gëné moromam buy dugg ci 12% sangu du ko summi muy jikko yu tedd te jikko yu tedd yoyu it ci lañ gis né suñu borom ci la tagge rasulullah taggu ko ci taram bu jekk ba Allahu akbar taggu ko ci xam xamam ba taggu ko ci askan ndax dine dafa ñew effacer yoyu yep nak obstacle yoyu muy kiray yoyu yi tax nit ki du gis boromam wala du ag ci boromam